dañu koy dóor rek jaaykatu yamba yeeg defkatu ñaawteef yi nga xam ne ñu nekk ci réew mi di Sénégal te mu nekk mbir moo xam ne mu tasaaroo la ci Sénégal gannaaw niki tey jii rek daal dinañuy teg loxo lu toll ci ñetti doomu aadama yoo xam ne dañ leen a fekk ñiy jaay li nga xam ne mooy yamba gannaaw opération ba ñuy xamal ca Arafat ngir rek daal di teg loxo bépp defkatu ñaawteef ci réew mi di Sénégal. gannaaw lañu fekk ci ñoom muy fukk ak ñeenti laxasu yamba lañu fekk ci ñoom rek ñoom nag ña nga nekk 3 personnes ak ay confirmé yoo xam ne ñoo ngi ko rek doon jaayaale ko naan rek daal di tàqali kook sa sago ñoom ñett ñooñee teg nañ leen loxo niki tey ji waaye lañu feesal lay xibaar bi feesal daal depuis la fukki fan ak ñeent ci weeru juin bi ñu nekk rek ci lañ leen jàppoon waaye information bi mi ngi door a fees niki tey ji ci aljuma ji mu nekk mbir mu tasaaroo moo xam ne tasaaroo na fii ci Sénégal mbooleem defkatu ñaawteef yi ak jaaykatu yamba yi commissaire général bu Grand Yoff moo xamle lu ni mel moo def mbir mu ni mel ba tey ne it gannaaw loolee jàpp nañ benn jagarta boo xam ne borom jagarta boo xam ne daf doon jaay yamba la mu yor marque jagarta boobu ñi ngi koy wax T-Max gannaaw barki démb teg nañ ko loxo maanaam la ñuy xamle ba tey ña ngay def ay enquête ak ay leeral ngir rek teg loxo bépp defkatu ñaawteef ci réew mi di Sénégal ak jaaykatu yamba yi ci réew mi di Sénégal. naaw rek dañuy tijjee suñuy xibaar ci mbërum lamu mi di wuyu ci turu Zarko niki tey jii rek daal di nay jàkkaaroog taskatu xibaar yi ngir rek daal di wax ne moom daal pare na ngir daal di yóbbu ndam li fi nga xam ne mooy quartier am moom mi di Zarko nekk daal di wax ne rek moom mooy kii daan ki nga xam ne mooy Sa Thiès mu nekk loo xam ne Sénégal yu bari ñi ngi yëy di ci yàbbi mbërum lamu mi di Zarko mooy xamle lu ni mel nee na daal dafay yóbbu ndam li moom mooy daan ki nga xam ne mooy Sa Thiès yow mi seetaan suñu vidéo ba noppi abonneel ngir dolli ñu sens ñi gën a jëm ci kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaire ndax mbir mi gën a am fayda